80% professeur yi nek université Dakar yépp niveau B lañ am niveau B moy manam niveau bi gëna tout ci enseignement supérieur nga gis ni hein tay Sénégal at mu jot téméri jooni nit lañ am bac université Sénégal yépp lañu mëna jël ci ay nit matunu bu féké da ngay respecter ay ñoom matunu 3000 personnes manam ñett jooni nit xam nga lool dootu jàngalé dootu lu kenn xam parce que enseignement supérieur du enseignement de masse manam du ñepp war dem université xam nga ci rew dafa am ño xamni ni dañu xereñ bu baax am ñu xereñ go xamni dafa dug doomi am ñu xereñul ñi xereñul dañu wara dem liggéey ak seen loxo ñi xereñ gu dug doomu ñoñu dañ leen wara jangal bañu am bac ñu jangal leneen ñi xereñ deug ñoo wara def enseignement supérieur rew yi dem yépp ci aduna bi dañu bayyi enseignement de masse def enseignement d'élite moy lan université Sénégal il faut bour gui am courage tasko def de grandes écoles def école polytechnique def école de télécom def école ingénieur def et puis mu am compétition xam nga nit ñi bu ñu ragal terme dafa am ño xam dañ leen wara jangal ay métier soudeur ngi fi Macky Sall waxon nako mais defa ko ba lay gisse ko momu def ko mais def te lolu idée bu baax la def no day def ay incept école d'enseignement professionnel et technique ñi ñu jangal leen ni ñuy baye ni ñu jangal leen ñu defé soudure ñu neengal leen ñu defé atelier et cetera mais lolu idée bu baax la dessa deg na amna ñu ci tambali parce que deg na amna ñett yu ci paré mais lolu mo am ñi ci def ñi nga xamni ñoo gëna xaréñ nak ñu def école yu mag ci réew mi ñi nga xamni bac C lañu gënd ñu yobul leen polytechnique def leen ci condition yu bax ñu jang buñu gënné nek ingénieur yu mag mëna def ci réew mi dañ def gën ci xaréñ ñu def école Sciences Po yu bax ay filière yu bax nit ñi jang mais gis na lolu tank defuñu ko di continuer di bricoler buñu jëlone milliards yi gëna graw ci système bi ni mu néme ni nga duggal ko ci aussi ça ne changera rien Sénégal man ya trois mesures importantes yu wara def bu ñëk bi moy da ngay mëna amé armée 6000 litres juroom ben juni nit ñoo xamni ñepp am doole nga nekk ci réew mo xamni amna 5000 hectares anam bi mais organiser barka di defal len coopérative financer nek non xam ñu ci jang ben jangale mi dama joxe idée waaw mais loolu yépp économie développement lepp tollu deug la ñoñu bo len organiser won tay def len coopérative agricole def len ay moyens ñu bayyi mais ciép da nañ gañ ñi bëréwul ñepp am xaaliss ben bi ci top moy jang mi il faut ñu xam ni lepp jakul ci jang pour réussir par exemple lan motax incept yi Macky Sall wax am solo xam nga lan mais buñu démé ba nga xamni bac ñi moyen ñepp ñu jangal leen ñi tolier ñi soudure ñi ouvrier agricole ñi leen état bi après jox leen aide à la création d'entreprise ñu créer sen entreprise mais ñom ñepp buñu génné ku nek da ngay am sa liggéey bop dëgg la ci comprend ak non la motax système enseignement supérieur fi mu tollu ni amul kenn xolal même affaire du gain chaud bi buñ ko régler démé day amat benen problème parce que système bi mo mën ta tey étudiants système bi lañu wara dindi indi waatu benen organisation bo xamné da fay tax les meilleurs di dem université ñi ci def ñu jangal leen métier ñu dem liggéey.